wabarakatuh. Ngay tudd Sëriñ Fall Diop di jànge école Sëriñ Fall Mbacké. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Waylun likulli humazatin lumazah allazii jama'a maalahu akhradah. Kallaa layunbadanna fii hutama wa maa adraaka mal hutama. Naarullaahi al-muqada allazii tattali'u alal af'ida. Innahu alal mursal fii amadin mumaddad. Qaala rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bu tedd dafa wax ne al-mahdi jàkka baytu kulli muslimin mooy kër gépp jullit. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Man maa ngi tudd Soxna Maam Jaara Gay di jànge école Sëriñ Fallu Mbacké. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wattiini wazzaytuuni wattuuri siniina wa haazal baladil lamiin. Laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim. Summa radadnaahu asfala saafiliin. Innal laziina aamanuu wa amilus saalihaati falahum ajrun xayru mamnuun. Wa maa yukazzibuka ba'du bid-diin. Alaysa llaahu bi ahkamil haakimiin. Kaana nekkoon na annabiyyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Yaqulu day wax inna ndaw mi buy nelaw bismika si saw tur. Allahumma yow Yàlla amutu si lay deewe wa ahya si lay dunde. Wa isaa astayqasa bu yeewoo qaala wax na alhamdulillahi lazi sant naa Yàlla bi nga xam ne ahyaana moo ñuy dundal ba'dama amaatanaa ginnaaw bam ñu deewale wa ilayhi nushur ba ca moom lañuy dellu. Masha Allah. Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Man maa ngi tudd Soxna Ummi Jang di jànge école Sëriñ Fallu Mbacké. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wal aadiyaati dabhan fal muuriyaati qadhan fal muqiraati subhan fa asarna bihi naq'an fa wasalna bihi jam'an. Innal insaana li rabbihi lakanuud wa innahu alaa zaalika lasa'iid wa innahu li hubbil khayri lasadiid. Afalaa ya'lamu izaa bu'thira maa fil qubur wa hussira maa fil sudur. Inna rabbahum bihim yawma'idhin lahabiib. Sadaqallaahu aziim. Hada rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne man akala képp ku lekk taama aw ñam fa xaala mu wax
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maa ngi tudd si Abdou Mbacké di jànge école Sëñ Fallu Mbacké. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. al-'aadiyatu mal-'aadiyah wa maa adraaka mal-'aadiyah. yawma yakuunu n-naasu kal-faraashil mabsuus wa takuunu l-jibaalu kal-'ihni l-manfuush fa ammaa man saqulat mawaaziinuhu fa ummuhu haawiyah wa ammaa man khaffat mawaaziinuhu fa ummuhu haawiyah. wa maa adraaka maa hiya naarun haamiyah. qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yonent Yàlla bu tedd ba dafa wax ne yaa xulaamu yow xale bi sàmmillaaha tudda Yàlla wakkum yamiinika naa lekk sa loxo ndeyjoor wakkum mimmaa yaliika naa lekk li nekk sa kanam. Allaahu taala wa barakaatuh. maa ngi tudd Soxna May Samb ci jànge école Serigne Fallou Mbacké. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. lam yakuni alladina kafaru min ahlil kitaab wal mushrikiina munfakiina hattaa ta'tiyahumul bayyina rasuulun minallahi yatluu suhufan mutahhara فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلوات ويؤتوا الزكاة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne bunniya tabaxees na al islaamu islam ala xamsin ci juróomi mbir sahaadati an laa ilaaha illallah seede ne amul benn buur bu dul Yàlla wa anna muhammadan rasulullahi seede ne muhammad ndawal Yàlla la wa iqaami salaati taxawal julli wa itaa'i zakaati joxe azaka wa sawmi ramadaana woor weer koor wa xajjil bayti ak aji Makka. Ousmane nuyoo. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. maa ngi tudd Ousmane Cissé Ndiaye jànge école Serigne Fallou Mbacké. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. والتين والزيتون والطور سنين وهذا البلد الأمين وقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددنا أسفل سافلين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne yaa xulaam yaa xale bi samillah tudda Yàlla wakul bi yamiinika naan lekkee sa loxo ndeyjoor wakul bi maa yaliika naan lekk nekk sa kanam. Masha Allah tàccu leen ko tàccu leen xumba ñu jàll ci lefu na wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. maa ngi tudd Soxna Ndeye Niass di jànge école Serigne Fallou Mbacké. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. wal layli
لنغاوة عند دخول من المنزل بعد كسك حال رسول الله صلى الله عليه وسلم يونت يالا بتاد بدفوان ولنت يالا بتاد بدفوان إسا ولد بدك الرجل غوك من بيته جوجي كلام فيقول دعوة اللهم يا يالا إني نكما أسألك مانجلينا خير مهرج ينقدك وخير مهرج أنجن جن باسمك سيسات اللهم يا يالا ولنا جندك وباسمك سيسات اللهم يا يالا هلنا جن وعلى الله يالا توكلنا سرنا ثم يسلم تطمئن على أهله جواكرا ما شاء الله tàccu leen ma Ndeye Niass tàccu xumb aca Sëriñ Mbàkke Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. May tudd Serigne Mbacké Gueye di jànge école Serigne Fallou Mbacké a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim iqra bismi rabbikal lazi xalaqa xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam allamal insaana maa lam ya'lam كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله خير كلا لئن لم ينته لنفسا بالناصية ناصية كاسبة قائمة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax talabul ilmi saqam faridatu faradar ala kulli muslim ci bépp jullit inna malaikata naka malaaka la tadam dinañ te andatu seen la talibul ilmi ngir gi saqam xam riddan gërëm bi ma yamal ci li mu liggéey. Masha Allah wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Man maa ngi tëdd Soxna Njaay ñing de jànge école Serigne Fallou Mbacké a'uuzu billahi mina saytaani rajiim bismillahi rahmaani
والنفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها صدق الله العظيم ما يقال للغيوة عند الخروج من الخلاء بوجين سوان كان nekkoon na annabiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko xaala wax na alhamdulillahi lazi sanna Yàlla bi nga xam ne azaba anil aza jëlee na si man olor wa afaani te jàngal ko damay wax ci kaw man maa ngi tudd Maam Xaadim Njaay di jànge école Serigne Fallou Mbacké a'uuzu billaahi minas shaytaanir rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wal fajri wa layaalin asri was-subhi wal watri wal layli izaa هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بإرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فحزن عليه رزقه ويقول ربي أهانني كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحبون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له ذكره يقول يا ليت ما يقال لغيره إن الدخول من الخلاء بيدك سوانا كان nekkoon na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko isaa daxalal xalaa booy dugg si wan xaala wax na allahumma yow Yàlla inni naka man a'uuzu bika maa ngi muslu si yow minal xubsi wal xabaa'is seytaane yu góor yi ak yu jigéen yi. Masha Allah waaye tàcc loolu ko. Ndeysaan. sama ñeetina juróom ñeenti weer keroog ba may juddu yaay taxul nga wér ambu meetina yaay boy juróom ñeenti weer keroog ba may juddu yaay
duñu masa fàtte waxu Yónneen ba nee na aljana si ron tànk yaay duñu masa fàtte yaay boy waxu Yónneen ba nee na aljana si ron tànk yaay loolu si aduna loolu waroon na tax yaay boy ñu fonk yaay bañ di ko teg metti si aduna sama yaay ya boy du mama sa den li la santati li nga def si man أمامكم لأرتل ما تيسرني من القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا هي قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا
والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم ختيار الخلفة تنبرك أنا أبي هريرة jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu yàlla ko yàlla gërëm xaala wax na lan yaxtatiba mu taxal axadukum kenn ci yéen uzmatan aw say ala zahri gàddu ko ci ginnaawam xayrun moo gën min an yasala muy laaj axadan kenn fa yuutiya mu koy jox ay yamma wala mu koy xaj muttafaqun alayhi xadis dëppoo nañ ci Sëriñ Tuubaa nee na dee leen maytu teggi yoon tey jaar ci ngir mi ndax ku teggi yoon ku ne fii fal la rek lay mujj jërëjëf Sëriñ Tuubaa maa ngi tudd Soxna Mati Gay di jànge école Serigne Fallou Mbacké a'uuzu billaahi mina saytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim innaa a'taynaakal kawsar fasalli lirabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent Yàlla bu tedd bi dafa wax ne al-ilmu xam-xam nuurun ak leer la. Masha Allah. يسرني جدا أن أقف أمامكم لأرتل ما تيسر لي من القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها وقود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين سوء وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الخبير إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فقال لما يريد هل أتاك حديث جنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ صدق الله العظيم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم yonent Yàlla tedd ba wax ne laa yadxulu jannata du dugg àjjana man kaana fi qalbihi koo xam ne nekk na ci xolam misqaalu xabari li tolloog pepp min kibrin ci rëy Sëriñ Tuubaa neen wàccoo na ma yéen wax naa ngeen dégg ma jëf mi gis ma bind bàyyi jërëjëf Sëriñ Tuubaa alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaay wal mursaliin wa ala aalihi wa ashaabihi ajma'iin ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu di ziyaare mboolem ñi fi teew di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen soxna Maam Jaara nag moo fi teew feggoo ak soxna Anta Ndam ñu fas yéene fàttalante dundu ak jaar-jaari jëmm joo xam ne waxtaane ko day wàcc yërmande day wàcc jéggalu suñu borom waaye fàttali ko day jariñ jullit yi comme ni ko suñu borom waxee Yonent bi ca téere ba fa zakkir fa inna zikra tanfa'u mu'minina ku ñi bëgg a waxtaane mooy jàmbaari Sëriñ Tuubaa ja di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mu ñu tuddee daara ji ñaandu seet soxna Anta kon balaa may sori ma jox ko mu nuyoo ba noppi bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala al-haadi al-amiin
sayyidina wa mawlana muhammadin makin ginnaaw ba ñu sante suñu borom julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay nuyu soxna Maam Jaara di jël nuyoo bi teg ko sa loxo nga jottalil ma ko mboolem julli ñi fi teew yépp. jërëjëf Soxna Anta dañuy tàmbal rek nga fàttali ñu dund ak jaar-jaari Sëriñ Fallu doonte mënuñu ko matale sax ndawalam làmboo caay jariñ ak pour jàngale kon Soxna Anta bismillah. ñooñu fas yéene ànd ak yéen dina fa fàttaliku jàmbaar joo xam ne muy Cheikh Mahamadul Fadal ibnu Xaadim Rasul Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne suñu borom def na ko muy soppay mbindeef yépp ngir taxawaayam ak bëgg Serigne Touba. Serigne Fallu nag moo di Serigne bi day waajuram ba noppi di nijaayam ndax soxna Awa Buso Serigne Busoobe te Serigne Busoobe ak soxna Jaara ñoo bokk nekk kon dafa mel dafa sos ci diggante jant ak weer moom it mi ngi feeñ ke Daaru Salaam la waykat ba doon wax naan ci amu wasa sin la feeñ ke Tuuba am na ñu naan Daaru Salaam la boobaa te moomee Alla mbër ma génn daaru wut ci Tuuba ñépp waaru kon am ni Serigne bi sanc dëkk bii di Tuuba ci la feeñ jamono muy tolloo li ñuy wax Kazu Rajab muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab ci asatul xuróomi yi la bokk weer woowu nga xam ne bi mu feeñee ci waajuru sel muy soxna Awa Buso mi ma la wax nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashhur bi mu koy tagg dane ko yaa ngi sosoo ci diggante jant ak weer jant bi nag mooy Serigne Touba weer bi nag mooy soxna Awa Buso yow nag géeju Mambalanga yow Serigne Fallu loolu Cheikh Moussa Ka di wax Allahu zu fadlun azim ku mu jox ngeneelam deefi la yéem Fadal mooy fadlul xamim turam wa doy na xarmu bi mooy doomi Shamsi wa Qamar Mbàkke bu soobe duñ ko jar moo namp yaari weeri góor mooy Bamba tay ci xarnu bi kon noonu la feeñee feeñ ci Daaru Salaam sëriñ bi tuddee ko Yonent bi alayhi salaatu wa salaam lañ ko tuddee ba ma tollee ci dal jàng nag sëriñ bee ko dalal jàng moo Cheikh Mamadou Moustapha ba mu demee ca tukki ba nag sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko jàngal alquran sëriñ Daam jàngal Cheikh Mamadou Fadal li mu wax ba mokkal Maam Cerno yi jàngal la ko xam-xam jàng na it ci Maam Mor Jaara magi sëriñ Tuuba ñaan mu tafsir kon ku géejul wala ci xam-xam sëriñ bi moo ko digal moo ko tarbiyu moo ko digal mu sanc dëkk bii di Ndindi bindal na sëriñ bi ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett moo di koo xam ne it dafa jagoo naam mu am sëriñ Fallu mooy doomi sëriñ Tuuba yoo xam ne kenn di wàcc ëttam sa yaakaare tas mu di koo xam ne it dafa am cofeel ci sëriñ Tuuba ku ko bëgg la cofeelam day feeñ ci ay bindam sëriñ Fallu nee na yow mi nga xam ne dangaa bëgg ku mel ni sama sëriñ defal naan doo ko am ne sëriñ Tuuba kenn la moom it mu jaay ak njuréeram te jaay njurée gi def koo bind wax ne yow sang mu gànjare bi yow mu riche mi yow mi nga xam ne li tëju woon lépp yaa ko tijji yal naa li dox sama digganteeg yow ci ak njurée jaay ko jëndee ko taalibe ba mu ko jëndee ba noppi nag bu la ko wax ni ku jaay yaa moom la nga jaayoon waaye jëlal naa njëg gi jox la ko aatiya yow sëriñ Tuuba ne ko nag ba yegg wax ni bëgg gi ma bëgg sëriñ Tuuba fees na sama xol ba bëggatuma dara man Muhammadu Fadal waxtu wu nekk day dolleeku waaye yimu te daane saa yoo tuuree sa rongañ ngir bëgg sëriñ Tuuba nee na loolu falatara mu di koo xam ne taxawaay bu rëy la am ci lu am di liggéeyee sim bi di jox sim bi waxtu wu nekk guddeeg bëccëg Sëriñ Fallu moo eggale jumaa ji moo sanc ay dëkk yu bare te dëkk bu mu sanc bay lay def di liggéey lu mu ci am ngir mën a dellusiwaat ci jumaa ji doonoon na bàyyi ñépp añi na Màkka ajali Cheikhul Xadim Sëriñ Fallu moo eggale jumaa ji sanc ay dëkk yu bare te dëkk bu mu sanc bay lay def di liggéey lu mu ci am ngir mën a dellusiwaat ci jumaa ji doonoon na bàyyi ñépp añi na Màkka ajali Cheikhul Xadim kañoo ñépp kon kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke yal na yàlla dolli leeram dolli fayam te taas ci barkeb amin barakallahu fiiki Soxna Anta fàttali jëmm joo xam ne ay jëfam doy na lool ci diine ji ba kenn dootu ko fàtte yal nañu ko yàlla dolli fayam te yàggal fi ki fi wuute Sëriñ Abo Mbàkke Fallu waaye bala may tàggoo yow Soxna Anta nga may ma taali bu ndaw rek Seex Fallu Mbàkke masin ba jooy na soobu leen dem gaar ba jóg leen taxaw ñu sant Seexi Fallilu
jug leen taxaw ñu sant Seexi Falilu guddeeg bëccëg ñu jublu Seexi Falilu yaa raw si mboolem awliyaa u Falilu yaay Mustafa yaay Muntaxa yaay wàlliw géeju mbindéefi ay di neex na Mbàkke Seex Fallu fam nga jumaa ji xarlu yoonu Mbàkke sengun daagu jógal Seexu Laay Alaaji Fallu ñi tàggoo ak mbokk yi ba déwén inshallah. C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel waaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu